541, 98, 57. Waaw, man de dama doon lancé affaire rek. Ci sama benn doom boo xamante ni démb la fi jóge, si suba doon jàngi école. Mais bi heure waa jotee te gisuma ko, biñu demee école, ñu seen musée ñëwul. Après mu yónnee si papa mi gisuñu ko, léegi nag boobu ba léegi maa ngi seet, gisuma ko. Xama fu mu nekk. Mu ngi kàddoom jàngi tudd, ku ko gis mën na si dimbale pour ma mën si jot. Ñu ngi dëkk fii la woon au clair.